jërëjëf sëriñ Alxaaji Jaañ ñu ngi lay nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. waaw jamono de moo egg foo xam ne yoonu sëriñ Tuubaa yi ñu nekk moom doon cib taalibe bi moo gën a yomb doon cib sëriñ. te nag man ko soblaate dugg naa fu bari. woote yi nga xam ne moom lañuy xewal di ko woote, man dem naa ci wootekat toog muy wax may dégg. ab wootekat toog na wax ne du sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne xut bu du génn këram. taalibe yi na ko waxoon na ko de mu ne ba mu génn na këram te yëgu ko. génn na këram te yëgu ko te moom bu génnee ci biti nii day wax ne sëriñ Tuubaa ba kanam la mooy moom lay noyee. waaw xam nga dafa am yoo xam ne ñun fokk dafa ñoo mënta yóbbu te itam nag wax ju nekk buñ ko déggee daañu xam fa mu jëm. yéen déggeen fii ko wax ne hadratul ilahiyya pii yàlla ba nga xam ne fa la góor yàlla yi daje mu ne murit yaa fa ëppoon. jamono yi Sëriñ Tuubaa murit yaa fa ëppoon waaye léegi ñoo fa gën a néew. xanaa kooku moom nee na day dem ci hadratul ilahiyya dafa am yoo xam ne bu fekkente ni yaa ngi ko dégg nit ki di ko wax yow kenn mënut a tee nga déggee ko nag yow ni nga yaakaare ne noona la. man mii su ma amoon fitu taxawu ne leen hadratul ilahiyya di ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk ak mag ñi boo fa demaa waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñoo fa ëpp. waaw bu fekkee yow calcul nga samay at mu toll ci juróom fukk nga xam ne kon mag ñi fi nekkoon jóge nañ fi ñoom ñëpp te man judduwuma. lu ma xamal ne bañ fi nekk ñoo fa daa ëpp xanaa dama bokk ci ñii dee di judduwaat bokk dama fee nekkoon ca jooja jamono ma del siwaat fi ndax loolu rek lay mën a nekk. ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk ak mag ñi hadratul ilahiyya boo fa demaa waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñoo fa ëpp. mel ni yow xamuloo àddina ni mu yaatoo ak alamul islaam yi ni mu toll ci rëy ak yaa nga wax ne ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk hadratul ilahiyya boo fa demaa waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo fa ëpp. te yow booba juddoogoo yow personnellement yow juddoogoo te nee nga booba boo fa demee ñoo fa ëpp kon booba yaa ngi woon fi da ngaa tuddoon ngóor wala jegaan baa nga tudd leen. waaw nga wax ne nag léegi waaye fi nu toll nii ci ji jamono tey boo fa demee ñoo fa gën a néew. ñoo fa gën a néew ji jamono boo fa demee ñoo fa gën a néew. waaw loolu kay munta weesu man maa ngi fay dem loolu lay tekki. nit ñi nag kenn moomu leen kenn fekku leen ci marché nga jënd leen boo waxee ba noppi nit ñi ñoom danañ am seen dégg goo xam ne ci lañ koy jëlee. man mii di Cheikh Gueye Gandigal de su ma leen waxoon ne ba fi Sëriñ Tuubaa yi nekk boo demee ca hadratul ilahiyya taalibe murit yi magi murit yi Sëriñ Tuubaa yaroon ñoo fa ëpp da ngeen ci dégg ne kon maa ngi woon fi te daanaa fa dem. su fekkee nekkuma fi woon daawuma fa dem te nekkuma fa woon ñu di ma fa fekk boog waa lu ma dem ba xam ne booba ñoo fa ëpp lu ma ci wóor. waaw ma dellu waxaat ne waaye fii lu toll nag tey ci ji jamono boo fa demee ñoo fa gën a néew loolu kay mooy man maa ngi fay dem. man de googu dégg rek laa ci am ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk boo demaan ci hadratul ilahiyya mag ñi mu yar ñoo fa ëpp.
waaye jamono ji ñu toll léegi boo fa demee ñoo fa gën a néew kon ba fi Sëñ Tuubaa di nekk yaa ngi fi imaa nga nekkoon ci suuf mbaa nga nekkoon ci adratul ilaahiya gaa yi daala fa fekk waaye bu fekkee ni judduwoo nekkoo woon ci suuf te nekkoo woon ci adratul ilaahiya booba yaa nga ca alamul arwaa léegi yow juddoo goo ñëwagoo fi noo xamee ne booba jamono ñoo fa daan ëpp te loolu du lu ñuy bind ci ay téere mu nekk histoire nga di ko jàng ñu di la wax ne booba nii loola moom yëg la du yër ku fekkewut mënoo yëg kon ku wax ne ba fi Sëñ Tuubaa nekk mag ñi di fi nekk boo demee ci adratul ilaahiya waa kër Sëñ Tuubaa fa daan ëpp yow dañ la fa daan fekk mbaa yaa ngi fi woon man loolu laa ci mën a dégg waaye fii lu toll nii tey boo fa demee ñoo fa gën a niiw kon yow yaa ngi bëgg a gëmloo nit ñi ne yaa nga fay dem gis nga dafa am système woote yoo xam ne boo ko bëggee yëkkati ci yoonu murit it ay nit ay taxaw ne la wax nu yaay kan ak li nga bëgg a wax loolu lañ lay wax duñ la wax lu weesu loolu dégg naa ko ci nit ab murit buy wootee taalibe mu wax loolu dégg naa ci ab murit bu wax ne ba fi Sëñ Tuubaa noonu na xutbu samaan du génn këram taalibe yi na ko waxoon na ko de mu ne génn na fa de waaye yëgu ko te booba moom moo ngi bëgg a saxal ne moom mooy xutbu samaan bopp jamono te kooku am murit la ma ne nañ bàyyi li ñuy wax ci biir néeg ak li ñuy wax ci bitti nit ñi fa lañ dëkk xam nañ li xew xam nañ li xew de xam nañ li xew ndaw lu xamul sufi tasawuf nag man nga koo nax waaye mag mu jàng tasawuf ba eggal te wóoru la sax ndax yow li ngay dund mi ngi koy dundam déet kooku jar naa moytandiku ndax kat tasawuf danaa koy faral di wax ñaar buñ duggee ci baar naan ba màndi kenn ka ne tekk kenn kay jabbatu lu ne mu dugg ca kay jabbatu musta naan baa da koy door a def waxi tasawuf nag laa leen wax ñaar buñ duggee ci baar naan ba màndi génn kenn kay wax lu mu xam ak lu mu xamul ñu naan koy kay mooy wax rek kenn ki ne tekk ne dem kooku moom ak yàgga naan la moo tax du saalit ki koy door a def kay mooy kayte ka kanjang-kanjangee ka wax lu mu xam ak lu mu xamut loolu moom ku xam tasawuf xam nga ko waaye am na ci wax yoo xam ne buñ ko bëggee wéyale ci yoon wi di ko waxit nag nun danañ ci wax suñu xalaat ne nii lañ ko gisee loolu moom kenn mënu ci daara tus li ci nit mënu ñoo bokk Bàmba ji doon ay murid suñuy maam doon topp Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne sañ ngaa wax li nga gis ak li nga xam waaye sama sëriñ Mbay daaray kaamil maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmmat ak sa jàmmi yaram waaw xam nga isfil bidayaati xaalul bidayaati ma aali nihayaati isfil bidayaati xawfu zanbi yasjuru wa fi nihayaati ijlalul jalalaati doon naa ko fi jàngale muy junniy maqaama yi nga xam ne ñoo am ci tasawuf maqaama nag ak xaal dañuy jokko jolaatoo maqaama boo ci départ di yéeg ci beneen da ngay nekk ci benn xaal booba nag lu ne xëj na ca ba nga koy jéggi nga jàll ci beneen maqaama koo gis nag muy nekk ci xaal eggagut fa mu jëm waaye ku egg fa nga jëm xaal dootoo ko am maqaama rek ngay am doon naa ko fi jàngale nag muy junniy maqaama yoo xam ne dafa nekk téeméer te téeméer yooyu benn bu ci nekk jur fukk mu doon junni muy xaalul bidayaati ma alil ni ayaati waaw maanaam loolu nag ñi géeju ci tasawuf ñoom ñoo ko xam ñi géeju ci tasawuf ñoom
ñoo ko xam. waaye bu fekkente ni maanaam ab taalibe nga boo xam ne yow dangaa topp sab sëriñ mu di la yar ngeen jëm ci yàlla, yow man nga ñàkk xam fi sëriñ bi toll, waaye nit taxaw fële moom xam fi sëñ bi toll. waaw loolu lay am. sëriñ bi ci boppam sax mën naa ñàkk xam fi mu toll, ndax tasawuf moom daa laaj ak wommat. ku ciy deme sa xam-xam saw yoon du gaaw, te bis bu nekk nga am lëj-lëj woo xam ne boo amul cheikh mu rabbin bu lay wommat, loola mën na la caa bañ a fekk. te nag bariwaa na ku toog di yare te ak yaram ma tëggut. foofu nag la problème bi ne. bariwaa na ku toog di yare laa ne te ak yaroom ma tëggut. bariwaa nag kuy wommate jëm ci dëkk te xamu fa eggagut. ginnaaw nag da ngay dem eggagoo te ànd ak nit te yaa ngi dem eggagoo. léeg-léeg nga egg foo xam, léeg-léeg nga egg foo riiri. waaye xaal ak maqaama moom noonu nga ko waxee sama sëriñ Mbay Kéré noonu la demee. jamono joo jógee ci benn maqaama di yéeg dem ci beneen maqaama noonu lay demee. xam nga fa maqsadun wa ma yufdi ila safarin min adalilun ka cheikhin si futuhaati. man ngaa gis seex gi gàndigaal nga yegg ne nga defe ne kii ab sëriñ la bu hegg fa mu jëm ba man maa wommat, te seex ba tey moom weesoo gudda am ab sëriñ. loolu nag ñi koy xam dañ koy xam nappee ko, waaye fekk xam nañ ko nag. waaye daal xam naa ne bu fekkente ni nit ki dafa nekk ci yoonu tasawuf di dem te yeggagul ci aqiqatu tawxiid, léeg-léeg mu dépare ci maqaama jëm ci beneen maqaama. diggante boobu muy xaal yow dinga ko xam. boo gisee Sëñ Tuubaa ne min atala sumu xaw fillaahi malikihim xaalal bidayaati ma xaali ni ayaati is fil bidayaati xawfu zanbi yasjuru wa fi ni ayaati ijlaalul jalalaati. doon naa ko fi firi, waaye jot ga mayuma ko ba léegi maa ngi koy topp, waaye eggaleeguma ko. waaye ku ci toppati sa sëriñ daal xamal ne junniy jéego lay jéego door a egg fa mu jëm. mën nga ko topp muy jéego nag nga topp ci jéego te moom mu ngiy topp héggagut fa mu jëm. loolu dafay faral di am. yéeg ak wàcc boobu ngay wax, wàcc sax du ci am, waaye jóge ci bii étape dem ca beneen étape moo am. mi ngi mel ni escalier yi ñuy yéege rek, nga xam ne dafa am ay escalier. boo doxee tuuti am na fu yaatu foo mën a taxaw, boo doxaatee tuuti am na fu yaatu foo mën a taxaw, boo doxaatee tuuti am na fu yaatu foo mën a taxaw. jamono ji ngay dëgg ramp yi mooy xaal. jamono ja ngay egg fa nga war a mën a escale taxawee fa, foofa mooy maqaam. rajax-rajax jéeg rujux jéeg coow li nag ci xaal lay amee, waaye maqaam moom tekk nga fay def. boo eggee ca dernier maqaama nag su boobaa moom danga naan tekk rek, waaye dootoo yëngatu. xëy na yëngatu géeg dal gi nag looloo koy indi, te ñiy toppe xamuñu ne ñi ñuy topp eggaguñ fa ñu jëm.